الراشدين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله الواحد الأحد، الحق الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أحمده تعالى حمدا كثيرا، وأشكره جل وعلا شكرا عظيما، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة، المسلم يعترف بأن للولد حقوقا على والده يجب عليه أداؤها له، وآدابا يلزمه القيام بها، وهي تتمثل في اختيار والدته وحسن تسميته وصبغ حقيقته عنه صادره وقطانه ورحمته ورفق به والنفقة عليه، وحسن تربيته وتأديبه وأقصه بتعليم الإسلام وتمرين على أضاء الفرائض والسنة، وآدابه حتى إذا بلغ سوجه ثم قيره بين أن يبقى تحت رعايته وبين أن يستقل بنفسه وبين مده بيده. وصالك لقوله تعالى: والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم رضاعة، وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. وفي هذه الآية أيها الإخوة، أمر بوقاية الأهل من النار، وذلك بطاعة الله تعالى، وطاعته تعالى تستلزم معرفة ما يجب تعالى أن يطاع فيه، وهذا لا يتأتى بغير تعلم. ولما كان الوالد أو ولد من جملة أهل الرجل، كانت آية دليلا على وجوب تعليم الوالد ولده وتربيته وإرشاده وحمله على الخير وطاعة لله ولرسول وتجنيبه الكفر والمعاصي والمفاسد والسرور ليقيه بذلك عذاب النار. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من حق الوالد على الولد ثلاثة أشياء: أن يحسن اسمه إذا ولد، ويعلمه الكتاب إذا عقل، ويسرده إذا عقل. وروي عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: أربع من سعادة المرء: أن تكون زوجته الصالحة، وأولاده الأبرار، وقلطاؤه الصالحين، وأن يكون رزقه في البلد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا، والصلاة والسلام
على من بعثه بالحق بصيرا ونصيرا. مكي جلتني غناو بيو سانت يالا جلت يونتي صلى الله عليه وسلم نيوغي لين دي ندايو دي لين سيارا دي لين دوكل تي وير بو ماتي رواتينا بيسو حجمالي di len dokel ci werr bu maggi bi ndax werr bi moy werr bi nga xamne ci la borom bi subhanahu wa ta'ala digal yonent bi ali salatu wassalam mi nga xamne bu dal julli mu nga yenu ca baytul mahdis ci werr bi la ko yalla wax ne ko falanu walliyanaka qiblatan tardaha fawali wajhaka satr al masjid al haram. Kon ci wer bi ci la borom bi subhanahu wa ta'ala walbati yonent bi moy djublu kaaba motax masjidul qiblati ni am kon ngi len di dokkel ci wer bi musas rek nak ci ramadan wer bi ke no ma do wer yeb yalla nane ci yalla yobou tanu nakke makki suñu waxtan tay insha Allah ñong ko fassiyena def ak yeen ci wayjur yar bu mu wara yor ak ngembatam wayjur yar bu mu wara yar ak ngebotam ndax njabot gi ndenkaana la ci mom bo xamne borom bi subhanahu wa ta'ala moko ko denk motax mu wax ne innama amwalukum wa awladukum fitna sen alal te soxna yi ci la bok wa awladukum ak seni dom fitnatun fitna lay nek ci yeen da lañ ci ñew ci kan fitna bi mom da ngay taxay yar leen ci islam yar leen ci diina islam kon bokku na ci ab julit war lay xam ragne ak yi nga xamne mo wax digante mom ak njabotam te lolu mënul am ludul mu fexé njabot gi xamé rañé te xamé rañé mënul am ludul njabot gi jang te lañuy jang moy ci jaxé jang sen diiné islam la ci jitu moy mu fexé tanal ko yaay tanal ko way ko jigen té moy nga fexé ba yow boy dem di out soxna nga fexé bi saati di comme niñu ko yonent bi ali salatu wassalam ne fasfar bi saati di taribat ya dak am wala bala nga yer sa njabo dang koy outal yaay yu bax ndax amna ko mosa am dom jekki ba mata yam mu andil ko yonent bi ne ko ki dama bëgg nga yaram ma yonent bi na fa yar bi passé bir mi jaaxal ko lool mu delu wat tok ba am doom bala mu koy ngenté mu andi wax ko yonent bi na fa do bëgg ki nga yaram ma mu na fa yar bi passé bir mi jaaxal waji lool yonent bi mu dadi la yonent bi na ko wa lu ko waral mu ne ko ci yaaje ngay commencé da ngay commencé ci yaay da ngay xet yaay yu am diina nga takko bu wa may yar bi day yoon way bu juddo yi war na koy outal tour bu baax wa husnu tasmiyatihi nga fexé ba outal ko tour julit way nga fexé yar yaram ko way nga fexé yar ko jangal ko diina islam xamal ko diina islam moy lan way nga fexé ba tagat ko ci farata yi moy joxe farata yi way nga xamal ko lan moy sunna nga yak ko ci lolu ba mo mag ci lolu bu joté den ci soxna nga ko tal ko soxna ba ko tale soxna nak dafa melni yaangi bëgg tabu mom legi dang koy tanlo ne ko da ngay nekk ci suma waaw
wala bor yow na ngay berok sa bok borom bi subhanahu wa ta'ala mo ñu wax ne wal walidatu yurdihna awladahunna hawlayn kamilayn liman arada an yutimma ridaa'a wa 'ala al mawlud lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf nera li day way jul yu jigen yi ñoko mo ñom ño wara nampal bakkar ko ci ñaar yu wa la ki nga xamne moy kelifa bu goor gi koku mo yoré wërsega mo yoré seen wërsega moy daw di andi dépense mo leen wara wad ci jekk motax borom bi subhanahu wa ta'ala wax ne kon yeen ñi nga xamne gëm ngeen yalla na ngeen moy tande ko lo seen bop ak seen ak jabot sax na ngeen moy tande ko lo seen bop ak seen jabot sax sabar wo xamne takkat wa ay dëg lay doon ak nit yam ci yalla safara lo xamne yalla neena la koy taal doj lay doon ak ay doom adam te safara yoyu yalla mo ngi wax ne amna ay malaaka yu fa nek yo xamne yu tarmel ci ki nga xamne yalla non la koy bëggal qilasun ci daal te ñom kat la yahsuna allah ma amarahum wa yafaduna ma yumaru li len yalla digal rek mom lañuy def té duñu moy cheikh borom mukk lool nak dokk yi dañ ci taxaw ci yow ki nga xamné yaay way jur bi sa yoon nan né pour jubal sa doom yar ko sa doom ci diiné islam dang ko cay jitu nga xamné yow da ngay melo melo malaika nga xamné la yahsuna allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumaru duñu moy yalla mukk ci li nga xamne mom la len digal toujours ñu di nekk ci digalu yalla waye duñu moy yalla ci li nga xamne mom la yalla bari comme lolu bu fekke la say doom dañ la gis nga koy def nga yamé ci lolu lolu moy konti waye nga fexé ba moy tonde ko len lepp lo xamne wedd yalla wala moy yalla la ngeen nga man leena tegeetal bu nga lam safara comme ni borom bi subhanahu wa ta'ala waxe ni qu anfusakum wa ahlikum nar kon yonent bi wax ne kon bok na ci akki way jur ci domam moy su juddo mu outal ko tur bu rafet tudde ko tur julli waye bu deme ba jotta jang mu dugal ko jang pour mu xam diine islam waye su deme ba jotta den ci soxna nga ko tok soxna ko ba defa na ya ni bëgg wacc mo motax yonenti bi ali sallatu wasallam wax ne bokku na ci taxé way gu nek manam jikko ni wala jëf yi ku koy jikko wala bo jikko yi ku mu nek ci yow da nga bokk ci ñi taxé gën ci yalla bo bi ci jitu moy soxna nek ku yiw ben ba ci top moy sa doom yi nek ñu top yalla way ñi nga xamne ñoom ngay andal ñu nek say xarit ñu nek ñu baax ñu yew motax wax kat ba wax ne wal mar'u la tas'al wasal an qarinihi fa kullu qarinin bi muqarinihi yaqtadi manam bo gisee nit mo na jarul ngay laaj moy kan laaj ko kan moy xarit bo xarit ba xamé xaritam rek xam nga jikko mo ta yone ci bi ali sallatu wassalam wax ne kon na ngeen fexé telal seeni doom mu melni lañ ko laaj lan lañuy telalé suñu doom mo ne na nga fexé yalla ko yalla ko ndax kat seen doom yi ab kado la bu len yalla jox kon bobu da ko wara xom motax yalla wax ne kon seen alal yi ak seen doom yi du ñaa alal rek soxna la fitna la ci yeen
bakku ngeen fitnahu fi ci aduna ci ñoom nga yar leen dugal leen ci diine islam xamal leen lan mooy faraja xamal leen lan mooy sunna bu ëllëgee kaddu la fi ma ndax ka waqifuhum innahum mas'uluna dana am yowm alqiyama waaw yow daal nga jaamu yàlla fii ci aduna waaye sa njaboot sa yow nekk bu karaw bés penc nga bëgg a dugg àjjana sa njaboot ci yéen danañ la laaj fokk ñu laaj la yow lan moo taxoon nga dugal ko ci yoon bi moo tax te fi la ñuy taxawee yonent bi wax ne kon adibu awladakum ala salasa qishar na ngeen yar seeni doom ci ñetti jikko bi ci jiitu mooy hubbu nabiyikum na ngeen la bëggaloo na ngeen leen bëggaloo yonent bi alayhi salatu wasalaam wa hubbu ahlu baytihi na ngeen leen bëggaloo waa kër yonent bi alayhi salatu wasalaam ak lan wa qiraat alquran na ngeen leen jàngaloo alquran ndax kat yonent bi nee na ñi yore alquran nga xam ne ci alquran la ñuy dund ci alquran la ñuy wéy ci alquran la ñuy jaamu yàlla yonent bi nee na ëllëg ñoom joroon aras te fekk ñi nga xam ne nekku ñoo di dundee alquran ñoom ci yenn ay fépp yow yàlla mu sakk kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam bëggoon na lool ñu yar xale yi waaye yar bi nga xam ne ci la jiital moom mooy nga fexe am soxla su baax tutkahu mar'atun li salaas aw di arba li maaliha wa li xasadiha wa li jamaaliha wa li diiniha fasfar ci saati diin talibat ya dàkk gis na ba ngay tànnaloo daf ne tànnal borom diina boo tànnee borom diina doo sonn ndax dañuy bañ nga tànn koo xam ne jikkoom baaxul bu xale bi juddoo di roy ci moom ki nga xam ne dafa yow ci islam doo ko gis mukk mu bokk ci ñi nga xam ne dañ ne tey am na manifeste ñuy taal ay bon ndax islam moo ko yow ku mu toll ngi mooy ku luy taal fitna te ak jullit wal may mooy tëdde ku luy taal fitna comme ni yonent bi comme ni borom bi subhanahu wa taala waxee ne fitna ngay nelaw bu ko kenn yàlla rëbb na képp bu koyee kon nag yoonu yàlla dafa ko jàpp yal nañ yàlla may njaboot bu jub ndax njaboot bu jub ëllëg duy la gàllaa koor yamal xiyaar comme niñ ko waxee ci biir xutba bi njaboot bu jub boo ko amee boo tëddee di nga nelaw ndax duñ la indil benn problème ci aduna te àllaaxira mooy ëpp nga xéewal rabbana atina fi dunya hasana wa fil aaxirati hasana wa qina adhaban an nar rabbana atina min ladunka rahmatan wa hiya lana min ahlina wa sallallahu alaihi wa sallam محمد الفاتح لما أغلق وقت لما صبر